ma ni 2019 la ma waa Touba woo ña kilifa yi ni ma nu ma gisee réew mi man leen da ngeen moytu Ousmane Sonko fii nitam. Madiambal Diagne génnati na waxati na ay waxam ay wax yu tooy xepp la wax gars yi Madiambal Diagne day gën a ñuul rek day gën a ñuul rek gars yi ñu dem déglu ji Madiambal Diagne après ñëwaat léegi ngeen dégg bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax moom chaque jour comme d'hab rek day gën a ñuul rek gars yi ñu dem. ma ni 2019 la ma waa Touba woo ña kilifa yi ni ma nu ma gisee réew mi man leen da ngeen moytu Ousmane Sonko kii nitam buñ fi saxee ay ren di ngeen am problème kooku c'est important loolu la ñu gisuñu fi Touba lu ñu fa daawul gis ñu dikk ba ca ëttu jumaa ja di fa def lu fa defewut di ko fa wax ba sëñ Mountakha di ci àddu bay naan Baye Fall nañ ma defal est-ce que loolu am naa fa amul kon loolu man dama koo dànkaaf woon waa Touba depuis 2019 kon dañoo toog ba 2022 2024 soog koo gis 2023 parce que xamoon naa ne foofu la liy raam ci ñag bi la jëm ma ne leen ñii li ñu def Mali nii lañu fa doxale nañ defee Niger ak Afghanistan ak feneen noonu lañ fay doxale te loolu ñu fas yéene doxale Touba moytu leen xëy na nit ñi aussi bu ñu xamuñu rek sëñ Bass dafa am maa ngi koy nuyu sax di ko sargal dafa am teraanga di nga xam ne ak Koudou Gagne dañ ko seeq dafa yàgg ñu ëpp ñaar fukki at a ngi nii tabaski bu jot sëñ Bass yónni ma xarum tabaski mu kon kooku seeq nañ ko sëñ Bass jóge na Touba taal otoom dem seet sama waajur ziyaare ji ko Daaru Marnaan te du moom rek ko def bari na yeneen kilifa diine yi nga xam ne Touba dañ koy def kon ku xamul nag lu la neex nga wax ko mais am na ñoo xam ne doo leen xam nga nit ki def si da nga wutal sa bopp nawle am na ñi nga xam ne ni doo leen jàppe nawle am na ñoo xam ne dañuy wax buñ demee Touba dinañ ma teg ci kaw ñu toog ci suuf am na ñoo xam ne ñu ngi wax buñ ñëwee Touba man maa leen dalal sama kër yàlla baaxee na ba nga xam ne yàlla may na ma kër ga nga xam ne Touba amul ku ma fa dàq kër kon ki nga xamee ni que xëy na amu fa pukus su ma bëggee ni ma bokkoo fi wala yow doo dara Touba mais du ma saf donc moo tax ma ne nit ki dafay wutal boo xam nawle am na nga xam ne doo perte sa temps ji leen jéem a tontu parce que loolu mooy tax ngay suufeel sa bopp ndax ñi nga xam ne mënuñoo jot ci yow dañuy wut ay sagaru nit wala ay samba booy di leen ji ñax ci sa kaw sa digga nangu loolu mooy sama position sur ces questions là la ma seq Touba xam naa ko waa Touba xam nañ ko. jaajëf gars yi kontaan naa ci yéen bu baax a baax gis naa ni ngeen di abonné ci chaîne bi ni ngeen di liké di leen wax ne yokku leen abonné yi yokku leen liké Madiambal Diagne nag déglu ngeen ko ba mu jeex dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax digganteem ak Sëñ Bass porte-parole Serigne Mountakha xalif général des Mourides dégg ngeen bu baax a baax waxtaan bi doxoon digganteem ak ki nga xam ne mooy Madiambal ci ay waxi Madiambal Diagne dégg ngeen tamit li nga xam ne loolu la wax ci Cheikh Bara Ndiaye nee na Cheikh Bara amul sax benn pokus bu ndaw Touba Madiambal nag man personnellement dama jàpp ne li muy wax du dëgg ndax waxtaanu secret bi nga xam ne seq na ko Sëñ Bass Sëñ Bass nag ku ko xam ne moom bëriwul ay wax lépp loo xam ne wax na ko ci lu bëri Serigne Mountakha moo ko waxloo Sëñ Bass nag yaakaar naa ne du seq ak Madiambal Diagne wax ba pare Madiambal génne wax boobu noonu Sëñ Bass xalaatuma ne moom dina woo Madiambal Diagne naan ko li xew ci réew mi nan nga ko gisee xalaatuma ne loolu dina am Madiambal Diagne ne ko moytu leen Ousmane Sonko baaxul ñi mu àndal tamit baaxuñu ndax ñoom benn link lañ rek ñoom ñoo nekk Niger ñoom ñoo nekk yeneen dëkk yi nga xam ne ay attentat ñoo fay am Madiambal Diagne nee na Ousmane Sonko ci groupe boobu la bokk nee na loolu la wax waa Touba 2019 saa bi nee na waa Touba dégg nañ ko bu baax a baax moom ci ay waxam boo gisee ñu arrêté Ousmane Sonko moom waa Touba waxuñ ci ñeneen ak ñeneen waxuñ ci ay sëriñ yu bëri waxuñ ci dara waxi Madiambal Diagne bi daa mel ni waxi Madiambal Diagne bii nii muy wax ci kër kilifa diine yi day dëggal loolu noonu nee na waa Touba nañ mooy Ousmane Sonko coowal Ousmane Sonko yi ñu koy jaay doole depuis 2019 ba léegi ñoo ngi jaay doole Ousmane Sonko déggoo benn kilifa diine génn wax ci ñu gis nañ ne sëriñ Ousmane Sonko Touba la dëkk si boppam te ñu bëri nee nañ Ousmane Sonko amul sëriñ salafiste la dégg ngeen bu baax a baax wax ji Madiambal nag dafa tooñ quoi tooñ na taalibe murit yi tooñ na Sëñ Bass tooñ na Sëñ Mountakha xaw ma nag ndax Sëñ Mountakha ndax Sëñ Bass dafa war a génn tontu gi nga xam ne Madiambal Diagne man moom
Sëñ Bass bu ci waxul dara man damay jàpp ne wax ji nga xam ne Madiambal Diagne wax na ko dëgg la donte nag waxi Madiambal Diagne mosul wax dëgg quoi moom comme ni ko Ousmane Sonko di waxee fen naa fen a fen ba ñuul li ci bëri niñ koy waxee Madiambal Diagne moom fenkat lañ koy jàpp ay waxam loo xam ne jaaduwul rek lay wax loo xam ne mënul nekk rek lay wax ci garaaw nee na sax ñi nga xam ne ñoo bokk Ousmane Sonko ñooy ànd ak Ousmane Sonko dañuy ñëw këram di ko laaj ay idée mu leen di conseil di leen digal ñuy def est-ce que loolu yéenu na maanaa jaadu na ak ni nga xam ne Madiambal Diagne noonu la bañee Ousmane Sonko gis ngeen réew mi ku fi nekk di lekk alal bu lewul ñu lay ger di lekk alalu nit ñi doo bëgg Ousmane Sonko ndax da nga xam ne Ousmane Sonko mii ku jub la bu jëlee réew mi billaay loo mës a lekk lu lewul da nga ko génne da nga fay bor bi loolu dafa leer moo tax ponkal yu bëri ak yi maaraa yu bëri bëgguñu ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ndax logal na leen bu pare ku loog noppi noonu la fa demee wolof njaay dene ko ëmb sa sànkal sa kersa yéen a gën a xam ni mu demee waaw Madiambal nag wax ji mu wax rëy na trop Cheikh Bara Ndiaye nag am na tamit wax ji mu ci wax après danañ si ñëw ngeen déglu waxi sëñ Bara Ndiaye yi ak waxi Madiambal Diagne waaw affaire yi dafa commencé doy waar quoi man moom sama xel dafa commencé tey ci lu bëri du ma leeral nag mais sama xel moom billaay dafa commencé tey ci lu bëree bëri sax ndax Madiambal Diagne mënul génn ne waa murit yi waa kër sëñ Mountakha ñoo ko woo di ko laaj ci réew mi mu ne leen moytu leen Ousmane Sonko li muy jëmbat nii bu saxee du baax si yéen te depuis boobu ba léegi nag gis nañ li nga xam ne mooy tegu ci kaw Ousmane Sonko gis nañ ne jaay doole bi ñu koy jaay bépp problème bu amoon Sénégal lu mel nii kilifa diine yi dañ ciy wax kilifa diine yi dañ ciy taxaw bu baax a baax te boobu ba léegi nii man dégguma beneen sëriñ wax ci dégguma keneen ak keneen wax ci loolu dafa mel ni day dëggal wax ji nga xam ne Madiambal Diagne wax na ko di jaxase Ousmane Sonko ak kër kilifa diine yi di jaxase Ousmane Sonko ak ñëpp Sénégal yi ñëpp waaw loolu la Madiambal Diagne di jéem a def nii nee na sax Touba li fa Ousmane Sonko def kenn mësu ko fa def nee nañ jumaa ja Ousmane Sonko moo fa dem di zibile quoi ci biir jumaa ji naan Sonko gis ngeen Sonko woowul kenn Sonko instant bii nii bu génnoon rek jëm Touba naan day ziyaari ji nit ñi topp ko Sonko woowul kenn Sonko bañ na ko ba ne képp koo xam ne da nga nekk ci réseaux sociaux yi di saaga ànduloo ak man bokkuloo sama parti Ousmane Sonko dafa teeral leeral lu bëri quoi dafa leeral lu bëree bëri dafa artu tamit ñi nga xam ne ñooy dem ci sëriñ yi di ko jaxaseeg ñoom loolu dafa leer gars yi Madiambal daal mooy noonu dafa fen bu ñuul comme ni ko ñëpp da waxee man damay répété rek mais du samay wax dafa fen bu ñuul kub jaajëf gars yi maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ne abonné leen ci chaîne bi di like vidéo yi di xaar leen ñu ci yeneen vidéo béggee naa leen bu baax a baax jaajëf